ci àllarba ji bi mu demee ba juróom-ñeenti waxtu ci guddi jot ci ñaari fan ci weeru novembre atum 2022 ci la rallye automobile Budapest Bamako daal di yegsi ci Tamba. Moulay Trizergan promoteur bi nga xam ne moo ko organisé xamle na ni am na ay jafe-jafe waaye nag am na mbégte ci li nga xam ne mooy réussite événement bi. te Budapest te dëkk yi am na 18 nationalités dafa am hongrois am tchèque am Pologne. Ça veut dire pays yooyu si ay pays yi ñu nekkoon tëju seen biir duñu génni duñu dem fenn seen biir rek ça veut dire les anciens Russie tey dañu commencé génni pour xam adduna ñu choisir Sénégal. ci jamono ji nga xam ni nag wàllub mbas mi feebaru Covid dafa arawti lépp lu jëm ci wàllub secteur tourisme tax na kii di Hamidou Diogoba inspecteur régional bu tourisme xamle ni yëngu-yëngu yu demee ni rallye nekk na loo xam ne dafay suqali bu baax a baax wàllu tourisme. lu tax moo xawoon tardé nii sax depuis 2020 ba léegi c'est parce que avec Covid bi comme ni ngeen ko xamee moo taxoon amul woon quoi. kon bi vraiment amul jafe-jafe mën nañu bu baax a baax ñëw vraiment loolu moom xam naa même promoteur bi jot naa waxtaan ak moom mais nee na am na yeneen rallye sax yu ñëw ci année bi 2023 bi waaw am na ñu programmé. waaw am na ñu programmé incha allah. ñiy yëngu ci wàllum aada ak cosaan ñoom itam ci mboole dëkk yi nga xam ne rallye bi jaar na ci rawatina ci Tambacounda wane nañu seen mënin ñi nga xam ne ñoom la ñu dénkoon wàllu organisation bi ci Tamba itam jot nañu def seen kamtalaayal kàttan ba lépp loo xam ne ñu ngi ko doon séntu ñu daal di koy matale ci wàllu organisation.